asalaamualeykum sénégalais Ousmane Sonko jagal réew mi dong nga nu ñor jagal jógal te way Sonko jox ko njukkal bàkkate kañ way jubal jubanti jubal moo ndax dañuy toog di xoole ñiy politique yàq ngor ak diine kañ la réew mi di jag lii moo waral bay jagal di woote di wax ngir bëgg yeete ak waare bañ ku ñu nax boo dee tànn candidat bu xellu te xam sàmm ngor ak diine Sonko mbaax du ko jam boo dee tànn candidat bu gëm te dëggu Sonko jub ak jubanti moo ca dogu boo dee tànn candidat bu dégg wolof joola séréer alpulaar farañse yu saf boo dee tànn candidat bu réew mi soxal Sonko wër na région yépp fenn desul Ousmane Sonko nguur gu bew ga yaa ko toxal daane nga système ba wan nga fayda tugal Ousmane Sonko yaa fi wax li tax ma dugg jubal ngor ak diine duñ la dagu Ousmane Sonko bay jagal du way di la jëy ngir sàkku ak may ci yow ta laaju nu pay Ousmane Sonko bay jagal liggéey ko ñor di sàmm taalibeeg diine tënku ci ngor Ousmane Sonko lii la bay jagal di yebe boo ko jëlee yóbbuloo ko réew mi dabe Ousmane Sonko lim sa ndam du tax ma matal naa xat musaa way wi jaaju sax ci jagal Ousmane Sonko yal na yàlla dolli li wér te may la ay ndam te aar la yaat ñi la wër Ahmadou Jongu sab soppe moo la tëggal xasiida gi mu diw raaya ngir di jagal alxames juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2024 Mbàkke Bawal Ahmadou Jongu bay jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati